Je m'appelle Oumar Touré. Mon nom ne vous est pas inconnu car il apparaît dans le procès verbal de l'affaire opposant mademoiselle Adji Sarr à l'honorable député Ousmane Sonko. mu ne man maa ngi tudd Oumar Touré yéen sénégalais yi ak sénégalaises yi xam naa ne waru leen maa umpale ndax sama tur feeñ na ci procès verbal bi dox diggante ndaw si ñuy wooye Adji Sarr ak honorable député bii di Ousmane Sonko. Je ne suis qu'un capitaine de gendarmerie qui est dans l'obligation de parler au risque de ma vie car à l'impossible nul n'est tenu. mu ne capitaine gendarmerie dong la waaye nag bu ma demee ba sama bakkan nekk ci xottu gerte maanaam ñu nar a boom amatuma pexe faaw ma wax. Depuis la fuite du procès verbal concernant cette enquête, je suis suivi par des individus dont j'ignore la vraie motivation jusqu'à ce qu'on m'apprenne qu'il s'agissait des éléments de la Direction nationale de renseignement sénégalais pour une affaire privée. J'ai été plutôt très surpris par cette mesure. mu ne ba PV yi génnee boobu ba léegi li ko jaaxal mooy ay nit dañ koy topp te moom mu umpale lu tax nit ñooñu doon ko topp nee na mu laajte ba xam ne nit ñooñu di ko topp ñi ngi bokk ci Direction nationale renseignement sénégalais mu ne mu jaaxle ndax bu nekkee ne affaire privée dong la diggante ñaari nit moom ci bettange lool. J'ai ainsi saisi ma hiérarchie par correspondance en date du 3 mars 2021 de mes craintes pour ma sécurité et celle de ma famille. mu ne le 3 mars mu bind ay kilifam ne tiit na lool ci sécurité ak bu njabootam. Depuis lors, aucune mesure n'a été prise et les individus continuent leur forfaiture en suivant tous mes déplacements, allant même jusqu'à mettre sous écoute mes communications en anticipant tous mes faits et gestes. mu ne bam leen ko waxee kilifam yooyu ba tey jii ñoom ñi ngi continuer def li ñuy def te amul benn mesure bu ñu jël pour aar kaaraangeem dem nañ ci sax ba di ko déglu moom nee na daanaka lépp lu mu war a def ñooñu xam ko bu baax a baax. mu ne ce qui constitue une violation de mes droits constitutionnels, tout cela parce que je suis soupçonné à tort d'être à la solde d'un opposant que je n'ai rencontré que le jour de la remise de sa première convocation dont j'étais porteur, donc en faisant mon travail conformément aux ordres de mes chefs. mu ne sama ak sama yelleef yi nga xam ne constitution bi ñoo ma ko may ñi ngi koy violer bu jéggi dayo te teguñu ko lu dul di ma jiiñ ne dama xamante Ousmane Sonko di ko jox ay information te yàlla xam na ne jour bi ma jëlee convocation war ko jébbal Ousmane Sonko lay doog a teg bët Ousmane Sonko. mu ne il est vrai que je suis astreint au devoir il est vrai que je suis astreint au droit de réserve. Toutefois, lorsque l'État n'applique pas la réciprocité, en respectant ses engagements envers moi, en mettant en danger ma vie et celle de ma famille, je suis en droit de dénoncer, de prendre les Sénégalais à témoin. mu ne dëgg la naam comme moom soldat la dafa war a noppi droit de réserve warul wax waaye bu wëlbatikoo gis ne nguur état bi muy servir ay àqam ak ay yelleefam ñu ngi koy salfaañe ba bakkanam ak bakkanu njabootam nekk ci xottu gerte maanaam ñu mën leen boom day jaadu mu wax ak sénégalais yépp ñu xam. Je tiens à informer la communauté nationale et internationale que tout ce qui m'arrivera à moi ou à un membre de ma famille sera de la responsabilité exclusive
de l'État du Sénégal et de la gendarmerie nationale qui n'a rien fait pour faire cesser la violation de mes droits. Qui ne dit mot consent. Alors, je ne peux pas rester inerte face à tout ce qui peut m'arriver dans les jours à venir. Mouné, mi ngi wax communauté sénégalaise bi, communauté internationale bi, ne lépp lu ko mën a dal moom ak njabootam responsabilité état bu Sénégal la ak gendarmerie nationale ndax ñoom xam nañ lépp nu mu demee ndax yëgal na leen ko te wax nañ leen ni ngi violer ay droits qui ne dit mot consent. Je défie quiconque de produire la preuve matérielle de mon contact avec le député Ousmane Sonko, hormis pour le motif cité plus haut. Rien ne justifie qu'on me surveille comme un vulgaire criminel en tant qu'un officier public. Si un officier de gendarmerie peut subir une telle discrimination pour faire plaisir à un individu, je me demande comment le Sénégalais lambda sera traité. Mu ne kenn mënta génne benn preuve ne mook Ousmane Sonko xamee woon nañ bu yàgg benn yoon la mës a gis Ousmane Sonko mooy jour bu ñu ko joxee lettre de convocation na ko demal jébbal ko Ousmane Sonko mu ne bu ñu demee nag ba man mii di liggéeyal nguuru Sénégal nekk officier de gendarmerie ñu mën a teg lii sama der yërëm naa doomu sénégalais bu nekkul dara ndax xam naa lu raw loolu ñu ngi leen koy teg. Toutes ces personnes qui prennent la fonction comme un gagne-pain en voulant coûte que coûte se maintenir, même s'il faut magouiller pour faire plaisir au chef, doivent prendre exemple sur ce qui m'arrive aujourd'hui. Le jour où vous changerez de camp, vous soutenez d'être à la solde d'un opposant, vous subirez le même traitement. Mu ne nit ñi nga xam ne nag ñooy def ñaawteef yooyu di magouiller pour lu neex njiit ñi nañu fàttaliku ne bés bu ñu changé camp li ko dal nii moom dina leen dal. Par conséquent, je transmets aujourd'hui ma démission au président de la République du Sénégal par voie hiérarchique en renonçant volontairement et d'une manière absolue aux prérogatives attachées à mon grade. Ki gore na nee na bés ni ki tey jébbal na président de la République lettre de démission jaarale ko fu mu ko war a jaarale nee na lépp li nga xam ne nag ak yelleefam la ñu war ko jébbal ndax grade bi mu takk baal na leen ko. Je préfère la faim, avoir la conscience tranquille que l'opulence en perdant mon sommeil et ma sécurité. Mu ne xiif bay bëgg a dee am xel mu dal moo gënal regg ba sa biir ne nee na faaj te boo tëddee doo nelaw doo am sécurité. Toute ma vie je me suis battu contre l'injustice et maintenant c'est moi qui en ai l'objet. Mu ne li mu dund yépp injustice la daan xeex waaye tey ji gis na moom la ñu teg injustice. Mon plus grand honneur fut de servir la patrie par le biais de la gendarmerie, constituée en grande partie d'hommes intègres et de valeurs que je n'oublierai point jusqu'à mon dernier souffle. Mon honneur bi mu gën a rëy mooy servir gendarmerie ndax gis na fa nit ñu gore ñu tabe ñu baax ñu yiw te du ko mës a fàtte. Mu ne je déplore tout ce qui est en train de se passer dans notre pays pour une simple affaire. Mu ne mi ngi naqarlu lool yëngu-yëngu yoo am fii ci réew mi ndax affaire bu sew bu tekkiwul dara. Je présente mes condoléances à toutes ces familles qui ont perdu leurs proches durant ces derniers jours. Mi ngi jaale njabootu ñépp ñu loru ci fan yi. Mu ne jeunesse sénégalaise, n'écoutez pas le discours incitateur de ce ministre de l'Intérieur irresponsable. N'écoutez pas non plus le discours endormant de M. Idriss Seck qui a fini d'être la risée de l'histoire. Et n'écoutez pas aussi ceux qui, par des mots, manipulent l'opinion publique. Mu ne yéen ndawu Sénégal bu leen déglu discours ministre de l'Intérieur bi nga xam ne xët-xët ak jaay doole
lim nek ndaw motax mu koy def wala discours Idrissa Seck bi di nelawlo nit ñi té mom xam nañ ne tekketul dara manipuler mo rek la fi nekké mu ne regardez plutôt le legs de Cheikh Ahmadou Bamba El Hadj Malick Sy et de Baye Niass et tant d'autres mu ne fàttaliku leen sunu maam yu baax yi liñ fi def Cheikh Ahmadou Bamba El Hadj Malick Sy Baye Niass. Ne demandez pas la démission du président de la République car il a été élu. Attendons l'échéance électorale pour ne pas entacher notre démocratie. mu ne bu leen laaj démission wu kii di président Macky Sall ndax loolu mën na gàkkal sunu démocratie te dañ ciy bàkk Sénégal waaye nañu xaar rek ba élection yu jot mu ne waaye nag mën ngeen laaj démission ministre de l'intérieur ministre de la justice procureur de la république mu ne ñett ñooñu moom am ngeen sañ-sañ taxaw ne nañ démissionner. Je tiens à apporter mon soutien à tous ces Sénégalais qui ont perdu un être ou un bien. J'apporte également mon soutien à toutes ces personnes qui ont demandé que justice soit faite dans ce pays. Mouné Mingi apporte soutien sénégalais. Je remercie le commandant Beng et tous mes collaborateurs de la section de recherche. Toutes les personnes avec qui j'ai servi savent que j'aime et je respecte la gendarmerie, mais pas au prix de ma dignité. J'espère que la paix reviendra dans notre cher pays. Merci.